asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi rawatina bokki taalibe yi dellu siwaat nañu ci pàkk bu tedd bii nga xam ne ndigal la ko sanc te ndigal rek lay déglu. ndigal loolu nag bàyyi koo waat ci sunu kilifa xalifa général des mourides Serigne Cheikh Sidi Muxtaar Mbàkke mi ñëpp di ñaanal yàgg ak wér ak kàttan gu mu àggale yéenam ci liggéeyal Serigne Touba. ndigal li ñëw ci jëwriñam ji Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne ni nu ko baaxoo waxee rek ci jataay bi saa yu ngeen déggee kàddoom wala ngeen seen jëmmam ci ndigalul Serigne Touba rek lay yëngu na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi te wér te ànd ak kàttan gu muy jëfe ndigalul kilifaam. ndigal loolu bu ngeen fàttalikoo ci ginnaaw toogal nañu fii mu joxe ndigal nu tàllal sunuy loxo ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ci xéwalam yu yaatu yi te jaamam ñi rekk tax mu defe ko nan ko bëggee. loola nag am na lu ca war la sëriñ Bay Jaxate waxoon radiyallahu anhu mooy naa la may nga ma tuubal naa la lii ma la mooy tey sant lii nga ma may jéggal ma may maati. loolu rek mooy jotaay bi santaat sunu borom ci xéwalam yi loolu mooy ndigal li bàyyi ko sëriñ Sidi Muxtaar ñëw ci jëwriñam sëriñ Mahamadul Muntaxa. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ñi ngi nekk nii ci kanamu cheikh Mouhamadul Muntaqa ibn Seydil Basir di ñaan suñu borom mu yokk aw fanam akuk wéram gën koo saxal ci gannaaw cheikh Sidil Muxtaar mu di ko taxawul li nga xam ne moom la koy taxawul ci njaboot gi li nga xam ne noonu la ko Serigne Amar waxee cheikh Sidil Muxtaar yëkkatiwaat ndigal jëme ko cheikh Mouhamadul Muntaqa ngir mu war koo jot li ci mbokki taalibe yépp muy njàngum alquran moo xam ne incha allahu taala Serigne bi bëgg na ñu maase ci tuubal suñu borom jéggalu ko dékkaat ko ay loxo ñaan ko ci xéewal yi. waaye kon nañuy déglu cheikh Mouhamadul Muntaqa ba mu leeral ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bëggee ba noppi incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñoo ngi sant suñu borom dellu siwaat fii ci ndigal lu jóge ci sunu kilifa Cheikh Sidil Muxtaar nan ko daa defee rek di wéyal ndigalam ci nam ko baaxoo di ko defee kon desiwaat nan fi di jottali ndigalam bëgg nu gën a delluwaat ci sunu borom waxeen la waaye borom liggéey bi nga xam ne moom la fi nekkal moom jàppul ne kenn war naa jóg ci sa borom ci benn jamono ba di ca dellu waaye nag kon sunu néew doole dana tax kon baat boobu nu di ko jëfandikoo fa seeni gën a góorgóorlu gën a dellu ci sunu borom ak sunu lépp nag sunuy xel ak sunuy xol ak sunuy yitte yëpp ñu di ko jéem a di ko faral di delloo sunu borom loolu nag la sëriñ bi santaane nanu jubluwaat gën a delluwaat sunu borom ci li nga xam ne ci jamono yi weesu yàggul joxewoon na ci ndigal ndax nu ñaan ko li nu ñaanoon itam kon sant rekk ci war kooku loolu moom dëgg la ñaan yi moom dañ koy dolli waaye li ci jiitu moom mooy sant ci jëmmi nawet bi moom ñun ñëpp ko gisandoo ñun ñëpp noo ci amoon yaakaar delluwaat suñu borom di ko ñaan
lim ci yaakaar mu defal nu ko defal nu ci barke. kon nag dellu si waat sëñ bi bu joxewaatee ndigal la ci jiitu mooy sant ndax li nu ñaanoon lépp mel na ne sax noo ngi ñaan mu àgg ak jàmm te ñu muurloo ko waaye mel na ne sax am nañ ci mbett ni mu nawet bi demee loolu mel na ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo mel na ne doxin wi am nañ ci mbett kon nag nu fas yéene ndigal gën a teewlu gën a nag dolli suñuy cant di dolloo it di delloo suñu bopp lépp di ñaan ci réew mi di ñaan ci lislaam di ñaan ci àddina bépp di ci ñaan jàmm di ci ñaan dolli ku xéewal sëriñ bi loolu mooy yitteem ndax borom liggéey bi nga xam ne moom la toogal ci jotaayam alhamdulilahi rabil alamina mate na jotaay bi sëkk ndax amul benn yitte bu dul liggéey sëriñ bi ci lépp gépp anam nag da ci jiitu mooy lislaam liggéeyal ko nag ci lépp lu baax loolu mooy jotaam bi fi nekk loolu moo tax na waxtu wu nekk mu dina soññ ci nu gën a delloo suñu bopp suñu borom tey sant ka ñaan kon nag noo ngi dolli ay cant di gën a ñaan itam suñu borom mi nu gën a xam suñu bopp te gën nu ci suñu bopp mu agaleen nu suñu yaakaar yëpp defal na ci barke njaboot gi muurloo lépp na mu gën a barkeele dafa wax ne nag gannaaw am jiital pas-pas bi si sant ak doole ñaan altine ji ni ñëw na ñëpp gën a dellu ci seen borom fa jëmee ko nag ci jàngal Alxuraan na mu ko daa diglee rek ak nu di ko nu daa ko defee noonu jumaa yeeg jàkka yeeg daara yeeg ak fépp foo xam ne barab la boo xam ne ma dafa teewlu daje fa jàng fa Alxuraan na ci ñëpp maase jëlee ca sant suñu borom ci lim nu defal di ko dollee ñaan ci li nu yaakaar ci defarug biir ak defarug bitti xéewalu tey xéewalu ëllëg loolu sëriñ bi wax ne na ko ñëpp dégg te gën a teewlu gën a am pësteef gën a jublu suñu borom gën a delluwaat ci moom jàng alxuraan jàngeen yu sell te gën a teewlu nag gën a sant gën koo ñaan ci lépp loo xam ne suñu njëriñal biir lay doon di suñu njëriñal bitti di suñu njëriñal tey di suñu njëriñal ëllëg di xéewal goo xam ne itam dana dellu si jullit yépp rawatina ci fii ci sa barab bu baax bii sa sëriñ bi nekk noo ngi ñaan jàmm ñaan xéewal di ñaan di gën a dolliku ci ngëm di gën a dolliku ci jëf di gën a dolliku ci topp di gën a dolliku ci wéy ci ndigal di gën a dolliku ci farlu bu baax a baax a baax a baax ci lislaam ak ci ndigal yu baax yépp ñaan na ko suñu borom gàttandoo defal nu ko te ñu ñaan tawfeex ji ñu am ci sëriñ bi suñu borom dina ko dolleel bu baax sëriñ bi gàttandu la boppam te wammatal na boppam
ba fa ko tax a jóg loolu rek la ñuy mooy sunu moom lañ doon jottali loolu rek moo ne ci sëriñ bi kon nam fa nekke mën nu ko leeral lépp sunu làmmiñ waaye nu def ci suñu kem kàttan te xam ne jublu gi yëpp mooy bëgg rek ñuy gën a jublu suñu borom waxuma sax nuy delluwaat suñu bopp ci moom waaye nuy di ko gën a jublu di gën a góorgóorlu di gën a sellal suñuy yéene ci moom di gën a dëgëral suñuy pasteef di gën a yokk suñu itte lépp nu jëmee ko ci fas yéene sax ci jaamu yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa te yàlla rek tax loolu rek la. noonu nañ ko daa waxee rek ak nañ ko daa defee ñi mën a jàng alxuraan ñoom alhamdulilah rabbil aalamiina nañ ca daa nekkee te yeesal ci lépp ñi nga xam ne mënuñoo jàng alxuraan itam te mën a jàng xasida nañuy jàng ña si nag ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo liggéey bi njàng mi te ñoom ñu mën a féete feneen ci wàllu toppatoo jàngkat yi berne leen teral leen na mu gën a rafete na mu gën a mate loolu itam ndigal ñun ñëpp noo ko bokk waaw ñun ñëpp noo ko bokk noo bokk liggéey bi kon nag ni nu yittewoo njàng mi ñi ko mën itam nañ def yitte ju toll noonu ci nañ mën a terale ñuy jàng ak nañ leen mën a berneele lépp te yàlla tax bégal leen ko soññi leen ko loolu itam lenn ndigal rek la kon nañ ko déggandoo noonu te fas yéene ko taxaw ci temm nekk ci bu loolu wéy itam lu fas yéene di déglu ndigal rek déggal lu ñëw rek nekk ca nañ na ko digale na mu gën a rafet na mu gën a sell jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mountakha ci kaddu yooyu nga xam ne jottali na ko sëriñ bi noonu mu ko waxee rek mu yaatu matale lool bëgg bu ñu àggee ci altine di benn pan wala ñaar ci muharram war a tolloog ñetti fan ci weeru tubaab bi ñu maase ci dem ci barab yépp ci daara yi ci jàkka yi ci jumaa yi rawatina ci kër Sëñ Tuubaa yi ak bépp barab boo xam ne mbooloo mën na faa dajee ñu tuubal suñu borom jàng alxuraan lu mu gën a baree nu mu gën a selle sant ca suñu borom bu baax a baax ci sagal gi mu sagal Cheikh Sidil Muxtaar ci santaane gi mu santaane woon ci ay weer ci gannaaw boo xam ne xol yépp toroxlu woon nañ sëriñ bi joxe ndigal jullit yépp ànd jàng alxuraan suñu borom wàccee yërmandeem mu xam ne ak cant war na ca mu wax ne kon nañ dajeewaat def lool yi ñu defoon toroxlu suñu borom ci téere bi ñaan ko sant ko ñaan ko mu àggale nawet bi ci jàmm tañ muurloo ko waaye it yaatal jàmm ci réew mi yaatal ko ci jullit yépp waaye ñaanal sëriñ bi ci boppam liggéeyub sëriñ bii mu nekk tamit liggéeyub lislaam mu am ci ndam lu kawe njort yépp dana ànd kook moom ñaanal it Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njaboot gi ci gannaawam yépp ñu ànd na ci gannaaw sëriñ bi ñoom it suñu borom defal leen wér ak mucc ba waxtu wu nekk ni ko sëriñ bi bëggee rek ñu ànd di ca taxaw kon loolu mooy woote bi mu tàmbalee fii ci Touba ci jumaa ju mag ji ba ci mbooleem jàkka yi ak jumaa yi ci biir dëkk bi yaatu ci biir réew mi ba ca bitim réew fu fi mbooloo nekk tey ay jullit rawatina njabootuk sëriñ bi mu ngi leen ci soññi di leen ca sant di leen ca ñaax bëgg ñu maase ca bu baax a baax a baax a baax tey rafet njort ci ne incha allahu taala suñu borom dana ko suturaalaat dana ko sagalaat dana ko nangulati yàlla na ko defee noonu nii wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.